Bismillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba xaadim rasul, di ñaanal Seex Muntaxa mi nga xam ni moo fi xaadim rasul sunu borom kattanal ko te wéral ko ci barakati xaadim rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. di siyaare sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Daaru Xudoos, kilifa guy mbind ak Daaru Xudoos, di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te kattanal ko te wéral ko. di ci teg sunu jawriñ di jawriñ Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo fi xalifa Cheikh Mahamadou Lamine di xalifa Cheikh Sidi Muxtaar, di sunu kilifa bopp, di kilifa waa guy mbind gépp. ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom kattanal ko te wéral ko ci barke Xaadimu Rasuul. tey jii nag mu mel ni dafa am lu am solo lu rëy loo xam ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noonee la sance woon Touba. mu nekk nag sanc na kenn ku nekk xam na ni metti na, waaye nag yàlla rek ak jàngale rek moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Cheikh Sidi Muxtaar ñëwoon fii sanc béréb bii. béréb bi nag ki ko fi yaataloon jox ko béréb bi moo di Serigne Cheikh mu Serigne Mbacké Madina. mu nekk jëmm joo xam ne lislaam rek a ko ñor moom Serigne Cheikh, waaye nag loolu da ko dond ci waajuram wa Serigne Mbacké Madina. kon béréb bii tey jii mu joxoon ko Serigne Bara mu Cheikh Sidi Muxtaar mu sanc ko mu wéetoon fi lool, te kenn ku nekk xam na ne Serigne Bara jàmbaar la woon ci yoonu Serigne Touba wi, jàmbaar la woon ci kër baayam, jàmbaar la woon ci mbooleem jullit yi rawatina muritu Serigne Touba yi. kenn ku nekk àq ji nga xamante ni si yelloo na ko sa diggante ak moom def na ko ba mat sëkk. mu nekk jëmm joo xam ni ku teel a bëgg lu baax lool te di ko xeeñtu ba pare sax ci. sëriñ bi ci jëm boppam moom Cheikh Sidi Muxtaar yëkkati woon ko jox ko Serigne Saalihu Mbacké mu yar ko, jàngal ko, tarbiye ko. te kenn ku nekk xam na ni doxinu Cheikh Saalihu rek la daan doxe. mu nekk jàmbaar joo xamante ni ñëpp a ko ràññee ci lu baax, ñëpp a ko ràññee ci lépp loo xam ni fu ñu defee lu baax rek kenn du ko fa jiitu. moo sancoon dëkk bii tey jii. ba mu ko sancee tam lam fi njëkk a def mooy néegub yàlla la fi njëkk a def. jàkka ji nekkoon jàkkay seng, mu jóge ci tabax ko ba nga xam ni daanaka buñ fiy jógee kuule woon nañ ko sax, waaye sunu borom def la gën mu jóge fi. taawam bii di Serigne Fallou àggale ko ba tey jii ñu koy jullee. kon ñu leen mëbët lépp yàlla defal na ko. mu nekk koo xam ne nag ñun mën nañoo wax ci moom lu baree bari, ndax Serigne Bara moo nu yar, lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun. man mii di wax ak yéen moo ma jël yóbbu ma daara, jàngal ma, di ma nemmeeku saa su nekk fu mu musaana jëm rek ànd ak man. lu baree bari lu ma xam ci mbirum àddina moom moo ma ko xamal. mu defal man ni boppam. ab lal sax tëdd nañ ci ba tàyyi man ak moom, doowut nangu mukk mu tëdd ci kaw ma tëdd suuf. te loolu ci njabootu Serigne Touba gi yëpp la ko yemale. mbokk yeeg yëpp woyofal boppam lool. julli rek fu nga ko musaana def te ma nekk fa wala ku fa mën di nekk kooku mooy jiite, donte tuut tànk la. loolu nag day bokk ci martabe yi suñu borom di def ci doomu aadama, mu def ko ci moom. mu nekk koo xamante tamit jëmm la joo xam ni ku am fulla la, ku am fayda la ci boppam. lenn loo xam ne mbirum caaxaan la rek mosoo caa dégg Cheikh Mamadou Lamine, mosoo ko caa gis. kooku ñëpp ko ràññale. bunti kër Sëñ Tuubaa foo ci dem rek
am nañ ngërëmam ba fii nga xamante ni fi la sancoon moo am fi diir bu yàgg boo xam ni yàgg na lool te courant amu fi ndox amu fi toog na fi ab diir boo xam ne si amul courant amul ndox keroog bi nga xamante ni si courant bi jox nañ ko biñ ko naree andil fii ci dëkkam bi dane dëkk yi nga xamante ne si moo nekk ci sama wet di dëkki doomi Serigne Touba di waa kër Serigne Touba kon nañu am ba noppi man ma soog a am nga xam ne ndeysaan courant bi muy ñëw dëkk yooyu yëpp ay Bosraak Pofdéeg ak yeneen dëkk yoo xamante ne si wër na fii ñoom ñoo njëkk am courant ba noppi bi ab courant di ñëw di tàkk daanaka bi mu tàkkee ak bi mu nelawee kon loolu soriantewul kon loolu day wane ni liggéey bi ma liggéey Sëñ Touba mat na loolu ñu ngi ko ci seere bu baax a baax a baax ci jëf jure ji te it lu bëree bëri Touba maanaam mën naa ne ci moom la jaare tey jii autoroute à péage bii ñuy wax yàlla ak jëmmam moo tax mu ñëw fi hôpital ba nga xamante ne si mooy Cheikhul Khadim yàlla moo dogal mu jaar ci Cheikh Sidi Mokhtar jaar ci moom ñu def fële hôpital ba ci yoonu Daarul Muxti te foofu pàkki Cheikh Sidi Mokhtar la woon ba mu ko waxee sëriñ bi sëriñ bi da ko daal di nangul kon moom da daan liggéeyal maamam di liggéey ci askan wi te it loolu ñu jaxasoo ak moom xam nañ ko bu baax a baax a baax te it mu am ngërëmal Cheikh Sidi Mokhtar am ngërëmal Cheikh Moustapha mi nga xamante ne si tey ji mooy sunu kilifa mooy sunu waajur mooy sunu lépp kon dañ koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana ci àjjana yi gën a kawe tey jii day xol ba sedd na guy ndax lii rek la yàgg bëgg fépp fu musaan a nekk ak fu mën doon fu nekk def na fa néegub suñu borom laata muy taxawal jumaa ji jàkk ji nekk ci biir kër gi ci la moom la njëkk a tabax jàkk ji nekk ci biir kër gi ci la njëkk a tabax jàkk fu mu sa nekk fu nekk rek foofa def na ko jàkk kon kooku dañ koy ñaanal bu baax yàlla xare ko àjjana yàlla taasuñ ci barkeem te dolli ay leeram ci bar sàqul muhammadiya kon ñu ngi sant mbokk jullit yi fi teew yëpp ak mbokk taalibe yëpp ndax képp ko mbokk Cheikh Sidi Mokhtar rek tey ji teew nga fi képp ku di ab soppeem rek tey teew nga fi képp koo xam ne ab taalibe nga te mu seqoon ak moom kóllëre teew nga fi kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di beral cant ak nuyoo Serigne Khadim Mbacke Sam nga xam ne kenn ku nekk xam na digganteem ak moom mu seere fi kaddu yu am solo kaddu yu rafet kaddu yoo xamante ne si kaddu yu dëggu la ndax ñoom ñaar duñu ñaar kenn lañ woon kon Serigne Khadim ñu ngi koy sant di ko sant di sant njaboot bi yëpp di ñaanal ñëpp kenn ku nekk yàlla defal la la nga xam ni mooy ku ñëw ci jumaa ngir néegub yàlla boobu yàlla jàppale la dimbale la ba fa nga bëgg àgg fa kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh